الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله. من الشيطان الرجيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله أشفي بها أمري، لا إله إلا الله أدخل بها خبري، لا إله إلا الله أسخل بها ميساني، لا إله إلا الله أرضه بها ربي، لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. رجال الخيبة ورجال السعادة، أهل الكسوفات وأهل التوبة. لا إله إلا الله عليم الحكيم، لا إله إلا الله سبحان الله الكريم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم. اللهم إني أسألك موجبات الرحمة وخسائن مغفرتك والخنيمة من كل بر وسلامة من كل سنم. اللهم لا تدع لنا سنبا إلى خفرت لنا، ولا هما إلى فرجت لنا، ولا حاجة وهي لك ردية إلى خديتها. يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا سريع الحساب، يا من لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أهللنا وما أنت أهلا به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل فائسة سترا، فعلى كل خير سبيلا. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من الهجس والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من خلابة دين وقهر رجال. برحمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد أنفاس المخلوقات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد حروف اللوح والدعوات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد البدايات والنهاية، من المهدوم والموجود إلى الأبد الأبد. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مكي جولي دي تيو بني جيتا لتي سيار لين نجر جدي قتر دي قمك جينا ak beccuk bu sel bu reuy biñu bayiko sen kala xar kanam yu leer yi kar ngir rek su jotal yalla mu ngi barkelu ci ñepp ci yeen di balu ak ñepp itam di ñaan suñu borom bo leenu bal ak di soñi ko ti man sama bop di soñi wat ku ne di rek tax yalla sakku ñu gëm kennam gi mom
nekkam gi kennal ko ta nekkal ko moy jëm suñu kemp lay katan ci dundu gu gaaw go xamni mi melni melax di daw si fer ci suba ak digënté si dafa melni ngaraw fi me passé na ba ngay set yenen du set de temps ci guddi ki yo bëgg jëlat té walaay boko jëlon bam jéxé tutax nga doyal bo xeyé jëlati ko jëm suba jëm ngoon mo la lan la fukki waxto ak ñaar soko jëlé ba jant soyet day melni jëro dara rek ndax lu la fi xass wéssu rek bo ci nappé sa bop da nga na suma yegon goor ko lu ci te so ci djoumé da nga na suma yegon duma ko def fekk c'est déjà passé boko comprendre non nak lu ñew ci sa kanam rek fexal renforcer comme fess ak yiw te yiw yi bari na xet ni yalla may dé fatlikou yalla day fessal waxtu yi tuddi ci yalla sa borom day fessal waxtu yi jëm ko ci jaamu mo xam diko rokol la wala ko jangal alquran wala ko tuddi ismail ahsan wala sax nga def tafakkur day fessal waxtu yalla yi ni ñepp fexé bu benn waxtu wid ci sa sourné bu ci wid yobale ak neen bu téwé ci karam borom day wax ni may waxtu diw rek borom dina ko laaj lum la defal ñu ka jottul sarse ci man dara dé sama ara jott rek ma répar té boba yaay ñak ndax dañ la ni duy ko fu mu na ñëbul la fa dara xam nga ku tukki won bañu bijjor nga yor fop police def ko ci avion walay boy ge sa kat do sédé sa ricca xota avion rek xota police rek nga yor waye lo ci defit nak bo démé kër koy fekk ko fa motax na ngeen fexé ba seeni waxtu bu len ko nénal mukk bu ñew rek jëm len ci dara yalla xam na ni soobul lo ci def sax nga tud melaw mo gën nga xam ni lu bon bon waxo ci lo war ta wax waye li nelaw di ñak ñak solo nelaw nga ko lolu bayyi musa ka ngi koy wax na nga yew ta baña nek ban ba yew di ak ay nelaw dara jaruko dafa am aye bu mu ubbe mom wala mu tejeku borom bi di wax ni lahi li kayrul kha'inin dafa na lolu nga wax borom bi dani ab workat ak lu pexem reere ak ko meuna jappale ak lu mu ci meuna financer du réussir muko bu ne ba ca fegg su may gon rek lay mujjé workat yi ni ñoo bari lool leleg mu nek sa morom nit dina ko def leleg mu nek sa bakken bi dina ko def ba mu nek sa aduna dina ko def wala muy sa banex dina ko ñepp retra yoonte lool mo moy li fi nek motax ben ayen la wala hayatu dunya ila al matahul khurur aduna dundu gu ndaw la lulul toyaxit moy li ñi xëccu ci aduna mom rek fi nek bo ne ba ñu mujj ay war dog lay doon kon nak yalla musal ci bakkan buy woré banex buy woré aduna buy woré wala jëm sax neew nañ yalla musal ci mom xana dina wax sama bop rek bu nodd kat bi xassate ba nodd ndax koko manon sa aduna yépp dang koy tuddu yalla seigne touba ngi wax ci ben terem ni o mutakalliman hadaka allah bi yumni la ilaha illallah mu yame ndayre bir wax kat bi bëgg wax so dewe ba sa ñaari tuñ nga bako ubbi ba mu neex la nga tejaat ko yalla na yalla xer ci la ngay jaar la ci digënté ñaari tuñ ya muy kalimatu la ilaha illallah ndax moy lo xamni balas mo ko sifi mu fess te lu suñu borom soxla la martinis oscar or class la lenen lo jaar la ci digënté ñaar tuñ bu mu genn bar na ci yo xamni du mujju fen
ma bu ndako lajep timay ko ndako wax rek ngay wax lool la wax mo dafa bok ci ay sunna yo xamne ma ngi baye won nañ ko xel digeenti julli takusan ba bañu julli timis daw ñu ko waxtaan fokk ñu jël seen kurs wax ci seen borom ndax waxtu wu ñu nangu ñaan la am ñu wonta bu ñu sa julli timis babu geejji jot digeenti sida soorul ben waxtu la buñ ci nafile seen juroom ben rakay ñaar sama ñaar sama ñaar sama ba ñaar ba ñent ñoo xam bu nafi amna dog buñ fa duggal neena waxtan xaju fi suñu julleegee ba def sa ko tar mot lañ bëgg def dem teddi dañ daan farcé guddi gi di farcé becc bi mu ngi ci di aw yu waye dama adama nak lu mu def ñaari fan bo legge bakkanam ba xelam wala tam ni ko defal nga ko dimb kon boy bo wañi ko rek te so doon def ñent waxtu bo wañi ñaar ci saro nga jëm gëna xass na la wañi lo rek mo dut la bayyi setan xam lu bañ yok jëm kaw waye wañi mom jaxal ko so joxese duggal rek ci ginaaw mir ba nga jëm te baraana ko tam li lu bax lool waye eggale ko daf koy jafé ndax lo ci nopp lu ko suñu chef kon nopp lu ko ba neexay mo lay japp bo le gëru ko defati motax señ tuba da na xul ak fayda ak defana jom ñu da na tuddu ñett yoy neena ful la moy lo xos digalé sa borom bu waxto joté lu mu mëna fekk na bayiko sa nekk ci loola neena ci ful la bokk waye jëmit moy lo xos japp ba gis ci intérêt mu la ko kenn bayiko loolu la dañ wax neena fayda nak koy andal ku ne te jëmul fa nga jëm su bayiko joté bu ko wacc ndax da lay jëmé né ba nga jëmé ko né rek xarit mom fokk kenn ke diri morom ko la mën tu yok ci wiw bu ne defuma dara dé mo lay délo gannaaw dina jëmé fénéne motax suñu xasse tew ci urumu jakk ji gi ngay ñëw mir bi ba ma ngay dem kër baytaara bu wër ko loolu moy xorom bi donte timir astaghfirullah ngay wax mo fi gën leneen lo fi mëna wax ma ngi ci soñi sama du ci soñi ñi nekk ci buntu neeg bay dem ba bi bakkan ak shaytan ak aduna no nguul waxtu waxtu wit non nguul ko mo ko da ngay nekk ci yalla mi bañu wax waxtan lolu portable bu wit ba dal yu yeex ba ngi digeenti lo ma sam wala ma dem mom fokk da ngay ne ci li wala mu la nekk ci da la bayina tok lan la wax da xat khalaq san insana fi kabad neena genn ginaaw gus war amut yalla lila war jeme ci ngeerumul yalla ndax suñu ci ñu rek jeme fenen ay ko seen wax goor jigen ma ndaw bula décroissé ci yow ci les conditions yawit mom amna lu koy conditionner mom tabu na payu bula ci lola ko ne bul dem jakka ja la nar ne dem grand place ba ak wer ko ne ko bul dem keur señ ba bo sagal sax mo lañu fété maram ko lere bu jang alcorane nit mu diglo la xibar mba journal rek waye amul vide guy am ci aduna da ngay passer satan ci li wala nga passer ko ci lere yow nak bo yow wayay set li ngay passer satan lu la mëna jarign jël derul tay ak jarign ëlëk mom la wala dit lu jara baye xel la motax ku yalla may sansu nga dox ba dugg ci borom bo xamni yalla ko mom te moy yu mel ni ki ko fi sañ ci su fi nekk nekk fi ni su fi nekkul ñaa fi nekk nekk faa lool waye ci titre français suñu borom yi rabako kon mi borom yalla ku xass duggati keer yalla rek lo japp ne boko waxe suñu borom am ci ngeeramum ba dimbalam boy bu jëm ci waye baña waxtane ay neen kess rek mag ñu bax ñi ñu ñu ko won señ tuba ku ko musa ci waxtu jotté nekk ci dara bo mu ta nekk ci dara sax mu liggéey lool ngay jëfé doole ba ngay jëfé
am xel mo tok di tuddu yalla ma ngay rot nday ma ngay bare keur gi waye jot mom amé suko won seigne saliou mbake dana wax ni kéré bi ko gaay démé ta diko wax ni ko mo wax ci réew mi famé ak xéti fini réni kon lolo nga feñu wa mu ni lolo di jot affaire kene té ñoo ñu la xam ci lolo moy imam yi nekkon dakaro yi ko wax ñu ko am bak mu dañu fexé dañu ko wara def buñ am jot rek wa fo ki ko wara def bo mu jot du fo waye fekk ko tollu ci fo ngoodul ko jot ba la pri ko bul foy non lay nax la rek fo ko mu fo ndax bakkel mom ken mënu ko té top ci mboy gi ci di taxawal lu jënt li ñor ak lu ñor jamono fa egg chaque fois satan mo andil la ay phénomène yu bess rawati jamono bi da ngay dem ba bo doon jang alcorane ci fukki minute am xol bu fess wala khassida wala yuri demé man nga ko jang waxtu sa xol du fess te téré bi ndon jang ben place bi ko ndon jang ben way da fekk lu bari ci yow ya noyé ba rempli ko yombatut ngir yako jitu day ay nen kessé motax tal ko du yomb waye talib bi pire surtout do yalla touti wala mu jang alcorane touti ba am fekk jaraay rek bu fa joge sarsalat motax ñu jëmul tok ci jotaay yi rek namat xoli fompat ko ba li defarse wu lepp bo fi joge ba dem sa kër ngani man mi la señ bi doon wax lo rek la ci jull ku japp ni yow nañ lay wax bo fi joge nga jema sarsa saxo jema sarsa sarsa saxo te man mi wax ma ci jiti ñepp kon ma ngi soñ ñepp nak da naka rek bu ñu togaté rek ci waxtu waxani waxtu nga ñu deggal da day bok ci li tax bo duggé ci waxtu rek daal soxé xam nga bu suñu borom andil temps julli ta nga man ko def ci bu dé julli farata 40 minutes bu dé julli nafilé gi 40 minutes 45 ina ta nga faré kon ñu joxé wut waye lu tax yalla wut ko temps bu toll ni boko waré def ku nekk ci non amna temps bo xamni ci té yépp bi nga bëggé nafilé ci démo nafilé ci da nga fa né ñuk nafilé ga dem jappi lo julli ci japp mi bëgg na fay jëk nga japp ba nopi duggu sa ne sans mbub loolu na fi la dé lo jubbi ci loolu moy bëgg na fi la jëk nga sans mbub ba nopi bo amé parfum laal ko wala bo amé len loolu mëna tax ñu xamni yow ci li nga jëm nga def ko so yaram lo jubbi ci loolu waccay bëgg na fi la jëk doko sal say dal ya xam fo bayiko nak te julli man nga ko defé fu ne jigo yoy ngay def ben ñaar ñet ñend ba kër ngay fa nga jëm lo ci jublu moy bëgg julli ci rek ñew bu fa ngay jullé nga ci loxo walay taxul nga julli wax ak yalla yow rek ya fi ne dogle allahu akbar ya nga dogu julli wala waccay wu yaatu wi nga def yépp ngir bëgg bo duggé ci julli rek yek yalla kon bo ci duggé teego yalla ak waccay wi nga def yépp da ngay perte li lepp dañ ñoko tujulé go ngir bëgg julli ji kon bo julli war nga yi suñu borom bu fekke fiñ ko jall fenn lutax lay japp lutax kon ci man loolu yalla dindina ko wala ma jox yalla lopp lutax ni seul luma gisson te neexul yalla rek raxas nako lu tax ngay galaxndiku luma wax te neexul yalla rek raxas nako lutax ngay massa sa bop luma tax sa bop bi yanu ko te neexul yalla dindina ko lutax ngay raxas tank luma doxone dem ci lu bon rek raxas nako waaw bo defé yépp ba paré bam wone taggo nga ak lu né moné yalla yow rek ya fi nek allah buñ la jàngalé fatih rek nga yépp ko parce que wacha yi nga def dara yi lu rek moy def né kon nak préparation yu reuy nang koy lay taya yow sikkar budé boy and xam nga fi xéwalon nañ fi tax buñ ñëwé gaay yëngu fi tuti ñu dog ni allah akbar pour chauffé ko ko mënul te jël sa kurs astaghfirullah astaghfirullah budé témir baxna la ilaha illallah bune temer baxna salatu ala nabi bune temer baxna waye lay tayena non fi nga bëgg jëm ngir bo ci démé man ko yëk ndax julli fas la wu gaaw wu dox ci digënté sa borom bo ka baré bala nga sembal dem nga ci yalla ba del ci wat bo ka baré rek ene ñaan nga jëm ci yalla suñu borom bo ci say loxo rek ya nga naaw ni janaaw yi nga taxaw ni temu melni garab yi bo su jëté mel nga ni bayyi mi bokk pesse djemel nga ni wu polu yi ak so bu ab jam ko to yalla def rek yang koy def
bone salam aleikum tey go dara man dal xawlu mu jariñe kon nak lolu luñ koy may rek nañ koy wajjan lolu la bëggon rek aniko soñi kay ba suñu dajé ti barab bi ak liko war yépp ginaaw xass nañ ñew ci barab bi rek nan fex ba setan niko xaar lu ci mbeddi ban wañiko waye fiñ dugg mum kër yalla fokk ñu wax luy tax yalla yépp ni ak sinam kër sax boko duggé té bëgg ñu reçoir la na salam aleikum kon yalla nak bo bëgg mu reçoir la amal ay lay lay tayo ci tuddu ko ba nga def neneen boka bare rek mun la bismillah kon lool moy kaddu yi ne yalla defal jam kon bismillah imam minya andak tal tal andak man man barke khadim rasul bi ne legi ñu wess premier comité amna sax ño xamni tay ji lañ ko jéxal dugg su ba seen ñaarël comité ñom waye bu ne ñun da suma mo doon fukki becc wër da gaaw fi ne bala nga nit ni mu jeex yalla xam nako kon mu profito rek moy li fi nek ginaaw wëru ñaan la dal wëru jaamu yalla la wala jéggulo la ci way man rek nang ko raforcé mu wéso liggéey wacc dallu bi kay dallu muy nek ci digënté bi rek def ko ay ñaan ak sabbal ak sabbal bu ko defé lo bëgg yalla defal lako rek yandane yalla delu ci soñu jamm maynu tawfiq ta maynu sutra allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farjan wa min kulli dhiqin makhrajan wa min kulli usrin yusran wa min kulli fahisatin satra wa ala kulli khairin sabila bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin allahu akbar allahu akbar الله